asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu moom gaaw mooy ko ca watu li ñu ciy tere waccandiku mooy ko ca sangu wala ko ca fóot ñaanuk bis bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci fukki fan yi njëkk ci tabaski. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku rendi njëkk julli ga boppam la rendil ku rendi ginnaaw julli gi matal na ak jaamoom te it jot na sunu sunna. xadiis bi Buxaari yi moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man dabaxa qabla salaati fa innama yadbaxu li nafsi wa man dabaxa bada salaati faqad tamma nusuku wa asaaba sunnatal muslimin rawaahu Buxaari yi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom waxtu wu tegal fanweeri simili, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom yu toftal ñeent fukki saa ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin